waxtaan wi dinañ ci jël ñetti partie bi maanaam ñetti vidéo yoo xamante ni dañ ciy wax mooy koor ak importance ak mérite yu koor am mooy ngëneel ak tiyaab ak xéewal yu nekk ci koor. allahu akbar. boo xamoon lu nekk ci xéewalu koor après koor gi di nga góorgóorlu def comme saxaabatul kiram nu leen ko yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam. yàlla dafa ne ci alquran ca suratul baqara yàlla mu ne ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim. ñun déglu bu baax yàlla muy woo julit ñi nee ne yéen ñi nga xamante ni yéen a gëm yàlla farataal na ci yéen koor comme ni mu ko farataalee ci ñu jiitu woon nee na ndax ñu mën a am ragal yàlla. loolu la borom subhanahu wa taala mooy que ni di wut ci ñun. yàlla ne ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim. yaa ayyuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyaamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaquun. allahu akbar. njariñu koor borom bi subhanahu wa taala donc won nañu ni ñu jiitu woon dañ doon woor ndax importance bi ci nekk sa niveau spirituel sa niveau santé sa niveau dund fi dunya mais fil axira mooy bés penc. avant bés penc mooy ikka ni ngay taxaw sa kanam borom waaye sa biir bàmmeel. moo tax ca suratul ahzab mooy les coalisés yàlla di fa lim fukki nit maanaam fukki jëf yoo xamante ni ñooñu yàlla da leen dencal aljanna ak fay bu rëy dencal leen njéggal. yàlla mu ne ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim. innal muslimina wal muslimat mooy ci ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi jullit ñu góor ñi jullit ñu jigéen ñi ñu gëm ñu góor ñi ñu gëm ñu jigéen ñi ñi nga xamante ne moom mooy ñi nga xam ñoo joxe seen bopp yàlla ñu góor mooy fu mu lim góor lim jigéen ñëw ba ci 8e bi yàlla wax fa mooy woorkat yi ñu góor ak ñu jigéen ñi. allahu akbar. yàlla mu ne innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqat was sabirina was sabirati wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was saimina was saimat. woorkat yu góor yu jigéen yi. yàlla continue walxaafidina furujahum walxaafidati wadhakirina allaha kathiran wadhakirat mu ne a'adda allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. njéggal ak fay bu rëy mooy biir aljanna. moo tax yàlla mu ne wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum ta'lamun. bu ngeen xamoon de kon di ngeen woor.